أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لا نهض أبدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوين والي mbokk jullit mbokk taalibe seen dong Abdou Lahad Fall mi leen siyaar baax di ñaan kàddoom fekk leen jàmm di ñaan si mu taxam yàgg fi lool te mu ànd ak wér ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp di soññee bu baax ci ndigal bi masque yi murid boo gis muy dox rek war naa takk masque ci jamonoy màggal gi moom waaw ngir laa tafxalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi xabuli shay'in ñun moom bu ñu dara ñor ludul sëñ bi déglu na ko nañ ko def ñu fas yéene ñëw ci tomb xam naa heure yi daan nañ fekk ñu indi ay waxtaan yu bëri waaye wàccaayu màggal gi ren xat-xate yooyu rek waaye fas yéene indi tomb boo xam ne muy bernde ak niñ ko war a defee ak comportement biñ ko war a defee ak ñi ñu war a berndeel buñ tumuranke ndax tumuranke moom bokkul ci màggal gi tumuranke nag daa gaaw bernde nañ bàyyi xel ni xar kanam moo ci njëkk ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon bashaashatul mari xayrun min al xiraa fa kayfa bi may yaati wa daaxik kii ñëw nga tëj sa xar kanam kooku yaataloo ko ci koo yaataloo ci sa xar kanam noo ko yaatalee ci biir kër gi nay doon ay itaas boo yoree sa pantre te sa xar kanam bell nit ñi dañuy am envie pour ñëw loo même boo yorul loo leen berneel sax berneel nga leen ba pare dinañ mën a kii waaye loo mën a yor même nay gileem nay xar nay misul yëpp te nga tëj sa xar kanam ba wutal nit ñi ay frontière moom boobaa moom du neex ak nit ki bu mu nekk ci biir kër tumuranke mooy kenn rek la fa xam ku ne salaamaaleykum diw laay laaj nga xam ne bu gisul diw rek day tumuranke ci dal loolu tamit nañ koy moytu nit bu ne salaamaaleykum diw laay laaj kim njëkk a yem na gën a fort ci moom ki may laaj si mi na nga def naka yi tey ba ay jàmm diw mii ci biir daa kii xaaral ma wala ko kaay toog nii dem kenn ki wuti ndox ñëw ñu woote diw toogandoog moom bu ëllëgee bu ñëwee ñëpp lay xamandoo waaye bu fekkee kenn rek nga xam ci biir kër gi suñu loolu daa métti loolu tamit nañ koy bàyyi wàlla xel bu baax a baax te nañ ñu bàyyi xel ni tamit nit ñaa ngi changé dal waaw nit ñi moom fu neex lañu dem te yenn Sëriñ Tuubaa yi fu neex lañ jëm de kon nañ bàyyi xel ci dal yi ak nit ñi seen yitte maanaam yitte ndax ku ne ak sa yitte bopp am na ñoo xam fii nii bu ñu amul connexion dañuy def nañ wut wiifi ku ko yàlla man wala nga wut sa téléphone sax def si partage nit ñi di connecté wu voilà am na ñoo xam ne fii nii sangu buñ ko defut dañuy tumuraanke ndax te fàtte nañ seen njàmbi te rus nañ ko laaj wutal ay njàmp yu bëri rangale foofu daane ku fàtt ndax da nga koy télé présenté da nga naan ku fàtte sa njàmbi kat ay njàmpi am na fi nga xam ne nit ki bu xëyee suba nga jox benn njàmpi ak benn saabu mu féetewoo ko pot am ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy fàtte seen pot te mënuñoo ñàkk bañ a borose wut pot wut sa borose xeet yooyu te ren buñ fàtte xale yi si pomiteer dañ koy wut ak soowu ardo yi ak bonbon ak couche premier âge deuxième âge troisième âge ndax xale yi ci màggal gi lañ bokk te ñoom dañuy am yu ñu yittewoo waaw ñi ñu yittewoo nañ koy wut di ko teg ci kii bi ci lañ di ak ñi nga xam ne seen bëñ yu baaxut nañuy fexee di togg yoo xam ni dinañ ko mën a lekk te duñ sonn ndax koo xam ne mënut a sax mi nga tegal ko yàpp bu dëgër loolu tamit si bi loolu xorom la nañuy togg yi te muy neex tey ñor tey fexe nit ñi ñuy xiif di wut si ngom original ak jus limon yee xeet yooyu ndax nit ñi dañoo war di lekk te duñ noppalu te duñ sonn waaw ñett yooyu moom lekk te doo sonn te duñ noppalu ci lekk gi kon yooyu tamit nañ koy bàyyi waale xel bu baax a baax te xam ne màggal gi tumuranke daal nit ki waru koo am te tumuranke nag daa gaaw nit ki bu ñëwee xat ci kër gi wala lu mu yittewoo gisu ko ci kër gi rek mën na ko indil ak tumuranke kon nañ bàyyi xel te waajal gan yi te fas yéene liñ am lépp ñu xëpp ko ci sëriñ bi te xam ne ku ci def benn xaaral téeméer kuy def téeméer xaaral junni ndax sëñ moom ay xéewalam yow di ko sotti ñi nga xam ne ñoo koy xidmaal kon nañ am pas-pas di ko xidmaal tey ñaan ci Sëriñ Tuubaa mu jox ñu doole xidma te jox ñu ay xéewal yuñ ko xidmaalee bi barakati Cheikhna Cheikh Abdoul Ahad ñu ngi siyaar mbokk yëpp tey bég lool buñ fàtte masque yi murit buy dox rek na ko takk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu